asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalalaat seen chaîne YouTube Ben Makhtar tey nag ma ñëw si mbir mu am solo boo xam ne ñu bëri nag xam naa dinañ ko xaw a négliger waaye mbir mu am solo la moo xam si ni dana dimbale doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi si ay jafe-jafe jafe-jafe nag bu ñu ko waxee dafa yaatu mun naa nekk jafe-jafe sëy jafe-jafe am-am jafe-jafe tukki jafe-jafe wér-gi-yaram nga am stress jafe-jafe bu mu mënti doon. ndax dafa am ay sarax yoo xam ne sarax yu ñëpp mën a bokk la yu ñëpp mën a def la muy xale mag muy chrétien muy jullit muy ku mënti doon ndaxte doomu aadama ak sarax moo ànd dégg nga sarax mënta ñàkk kon dee leen koy saxoo di ko def te jàngaloon naa leen fi ay si ginnaaw ay weer yi passé njëriñu sarax ak itam kan maa war a saraxee ak nit ku nekk am na sarax boo xam ne si ni moom mooy faj ay mbiram. su ko génnee rek day gis ne ay mbiram day sotti moo xam mu am jafe-jafe si sëyam wala mu am jafe-jafe si liggéeykaayam wala mu am jafe-jafe wala mu nekk si ay difficulté lu mu mënti doon kooku dafa am mbir moo xam ne mooy saraxam ndaxte nit ngelaw la suuf safara ak ndox kon lu si nekk rek am na loo xam ne si ni tey moom nga war a génnee si ay sarax loolu naa si ñëwaat benn émission boo xam ne xam naa dama koy tourné jël ko si ay fànn yu baree bari jàngal leen li ngeen war a def. képp ku nekk génnoo si lii génnoo si ndox génnoo si safara génnoo si ngelaw wala si suuf bu ko defee ku si nekk naa la wax sa sarax lan la ak li nga war a def ak itam soo nekkee si ay jafe-jafe nan nga def bu mën see génne yan sarax nga mën a génnee ak boo nekkee ak tam sa tabian ak sa biddiw lan la loolu yëpp naa leen si ñëwal incha allah waaye nag sarax yi damaa bëgg ngeen koy def gis nga jafe-jafe boo mënti am si àddina lu mu mënti doon moo xam muy sëy moo xam muy tukki moo xam muy am moo xam muy kaaraange moo xam muy wér-gu-yaram moo xam lu mu mënti doon otal 2 kilo dugub mboq ak 2 kilo dugub 2 kilo dugub mboq yi sarax ko góor 2 kilo dugub bi moom sarax ko jigéen waaw maa ngi jégalu si kii bi 2 kilogramme lay nekk maanaam 2 kilo si mboq nga sarax ko góor 2 kilo si dugub nga sarax ko jigéen loolu baax na si sarax. beneen bi itam soo mënee ut mbiskit ak suukar mooy suukar bekk yi nga di ko mélanger jaxase mbiskit bi ak suukar bi di ko saraxe ay xale soo ko mënee def gannaaw tàkkusaan moo si gën. beneen ba mooy nga ut soow bi nga di ko génnee àllarba alxemes wala altine dafa am ñoo xam ne nag dañ naan àllarba bokk si kon lu gën fi nga gis ma def point yi noonu li gën mooy ngeen koy génnee alxemes ak altine maanaam di génnoo soow alxemes ak altine di si ñaan sa soxla. ñi nga xam ne dañuy am ay jafe-jafe nga am jafe-jafe tukki jafe-jafe sëy nga nekk sëy mu naqadi wala nga bëgg a sëy wala nga bëgg a tukki wala nga bëgg a am wala nga bëgg a wér wala lu mu mënti doon jafe-jafe bu mu mënti doon utal juróom-ñeenti guro yu weex nga uti itam juróom-ñeenti sondeel nga ñaan si sa bëgg-bëgg li nga bëgg yépp si sa jafe-jafe boobu noonu nga jox ko mag bu jigéen boo ko mënee jox mag bu jigéen nag mooy gën nga jox ko mag bu jigéen dégg nga beneen ba itam soo mënee ut juróom-ñaari kilo basi ak tam juróom-ñeenti kilo si gerte dégg nga ak juróom-ñeenti kilo si gerte su ko defee nga jël ko ñu moom tam ñaan si li nga bëgg nga saraxe ko ndox tam baax na nga jël ndox di ko saraxe jël ndox ñaan si sa bépp yéene bu mënee tool nag baax na bu dee da ngay ut glace nga ut glace goo xam ne mbuus yi day tool wala nga ut sa seen ndox yi mbuus yi day tool nga saraxe ko di ko saraxe baax na trop wala itam nga ut juróom-ñaari jën bu tooy bi nii nga dem si marché bi nga koy jëndee foofu ngay ñaanee sa soxla foofu nga koy saraxee wala nga ut ay fruits itam di ko saraxe baax na dégg nga am na ñoo xam ne nag parfois dañ naan la sarax reyal nangam nga saraxe ko loolu damaa bëgg ngeen def si attention saraxe nag baax na nga rey gàtt daf ko sarax baax na waaye am na ñoo xam ne am na ay mala yoo xam ne boo leen reyee da ngay gën a indi si bopp ay problème kon loolu naa si ñëw dinaa leen ñëwal si nit ñi nga xam ne lii leen war a saraxe ak ñii leen ko war a sarax loolu dinaa si ñëw te bëgg naa ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax dégg nga bu leen ko jaxase bu leen di wax saraxe leen lii rek ngeen dem saraxe ko li mu leen wax nii bu leen neexee ba ngeen ko saraxe du leen def dara waaye ay rey ay affaire wala yu demee noonu moytu leen ko kon dinaa ñëwaat fan yi incha allah si vidéo bu gën a yaatu bii nii seen sarax yi seen biddiw yi li ngeen war a saraxe li ngeen war a saraxe dégg nga ak itam li ngeen war a jëfandikoo yooyu naa si ñëw te loolu dafa am solo ngeen bàyyi ko xel kon nag incha allahu rabbi xam naa tey lii laa leen indiloon
suba ak jàmm wala ginnaaw suba dinaa ñëw si beneen secret incha allah ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.